jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne bi nii saa su nekk rek yéen ñuy bàyyi xel ñi ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ku ci ne ci yéen foo ma di nekk ñu ngi la fi fekk di la ziare di jiital ci ziare bi nekk Sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool Mbacké Balla ànd ko wéex mbokk yi tey nag dañuy ànd ak suñu ñaari gan ki nga xam ne bi nii moom moo di Touba Laye ak ki nga xam ne bi nii moom moo di Serigne Fallou ñoom ñaar ñëpp nag ñi ngi bokk ci cant ki nga xam ne bi nii moom moo di cantuk Serigne Saliou Mbacké gi nga xam ne bi nii moom la ñu dëgmal di tombé le 31 décembre ñu koy defee fële ca Mbàkke ba wala ca Gaawaan ñu bëggoon a tey nag waxtaan ak ñoom seen cant gi naka la demee ak lan moo tax ñu sos ko ak lan lañ ci bëgg ak fan lañ koy jëmale sëñ Touba Laye ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la jox ab nuyoo Touba ziar nan la. waaw alaaji ma ñaay fay nañ la wér a wér. naka yite yi ak jamono ji. waaw sant ak muñ ak maytu rek waaw. gis nañ ne yéen a ngi nekk seen waajtaayu cant gi da ngeen a wax ne dañu ko tuddee Serigne Saliou Mbacké lan moo tax ngeen tuddee ko Serigne Saliou Mbacké. waaw ñun dañ daan def chaque 31 dañuy def cant waaw ndax ba jamonoy baax ñun daan nañ dégg ñu ne Serigne Saliou bi muy dëddu àdduna mi ko dëddu ci décembre bi mën naa ne le 28 la woon xam nga ñun le 28 di suñu moo tax ñu def ko le 31 bëgg nañ waaw ñu ci saab ay ñaan yu bëri nag xam nga parce que décembre bi ñu bëri boo xoolee ñoom dañ koy def ay fo ay caaxaan mais ñun dañoo jël option que ni ñun dañ koy def ay cant ba yàlla di dogal mu ñuy jàppale ba ren mooy suñu 5e année mën naa ne waaye. jërëjëf kooku Touba Laye lañ koy wax dëkk ci dëkk bu sell booba nga xam ne bi ne moom moo di Mbàkke Bawal ay cadeau mi ngi noonu am na solo trop ndax kat ki ñi sant daf koo jaax di Serigne Saliou Mbacké borom li xaadati jodi wal mazalion fi tayni wal jës bu wa inni chaliron kon su ko defee damay dem ci ki nga xam ne bi ne moo di Serigne Fallou maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. naka yite yi ak jamono ji. waaw sant gërëm sëñ Touba bu wér a wér. naka ngeen di préparé seen cantuk Serigne Saliou Mbacké. waaw ñu ngi ci wàccaay cant gi daanaka ñu ngi ci novembre mais dañoo bëgg cant bi ala daw bi moo tax ñu bëgg ko teel a préparé bëgg kat teel a ñi ñëpp jot ci xam ni kat xale sëñ Saliou yi ñooy màggal bis boobu di bis 31 décembre xam ni bisu caaxaan la ñun ñu koy jagleel Serigne Saliou di si cant di ci fanaanee tudd turu yàlla ak turu Muhammad waaw. jërëjëf kooku mooy Serigne Fallou moom it dëkk ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Bawal kon daal su ko defee ñi ngi wax ne ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn la kañ lay doon le 31 décembre ci guddi ga la ñu koy amal foofu nga xam ne bii ni moom moo di ca Gaawaan di ci woo ndaw mag bàyyiwuñu kenn suñu yaay yu baax yi suñu baay yu baax yi suñu rakk yi suñu mag yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn ñi ngi sàkku si ñëpp rek seen teewaay di ko yëgal bu baax a baax suñu Mbàkke Sidi suñu xale suñu kilifa gu baax ki nga xam ne bi ne mi ngi fii ci Mbàkke Bawal suñu Mbàkke Sidi ñu ngi koy soññaat bu baax a baax di ko soññ képp koo xam ne bii ni yaa ngi ñuy déglu te nekk Mbàkke Bawal gépp rek bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn ndax kat ki ñu sant moo ko jox Serigne Saliou Mbacké gonnaar yi aar nga suñuy jëf yow njagal nga suñuy wax kenn du la yoo yaay ki tax ëllëg duñu xool jëw saa boo jiitoo nekk ñu Mbàkke yaa bëgg jaam ñi mbaa du cofeel googa yàlla na nii ton ruu yi koo fi gisul dëpp jël ko wax ji delus na mbaa du kamay junju xeli ne gaa ñëpp ne moom ma jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne bi ni saa su nekk yéen a ñuy bàyyi xel ñu leen ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram di ñaan bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg lool ci ànd ko wéex jërë ngeen jëfati. jaajëf Serigne Saliou jaajëf